mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Ahibahil Khadim TV ñoo ngi leen di santati bu baax a baax leen jaajëfal ba tey ñu ngi ak yéen fii ci Touba Darou Khoudoss ci kër Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed ci bésu màggalu ko 4 mars gi nga xam ne moom la ñu woote ngeen gis ci suba ba léegi kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo ngi ñëw ci barab bi di fi amal ay dox kaddu tànki nemmeeku waaye di ziyaar si waaye tamit di fasante si kóllëre ñoo ngi toog ak Serigne Ahmadou Ndiaye Nguirane yaakaar naa kenn dootu ko présenté kenn muy borom xam-xam waaye nekk koo xam ne mën nañ ne historien la nekk koo xam ne bu ñu tuddee Darou Khoudoss rek xel nam ci jëmm ju tedd ji di Serigne Ahmadou Ndiaye tey mu ñëw ci bisu màggalu 4 mars gi Serigne Ahmadou ñu jox la rek kaddu ngir nga baaxee ko sunu mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel ci Ahibahil Khadim TV ci bés bu tedd bi bisu màggalu 4 mars. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barakat Cheikhul Khadim bokki jullit yi bokki talibé yi ñoo ngi fii tey ci kër Serigne Moustapha Mohamed ñu fi wuutu Serigne Mbacké Soxna Lo ci bis bu rëy boo xamante ni njaboot gi yàgg nañ koo taxawee muy bis boo xamante ni buñ ko tuddee xel yëpp dana dem ci jumaa ji bis boo xamante ni buñ ko tuddee xel yëpp dana dem ci ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikhul Khadim mu bis bu am taarix ci yoon wi muy bis boo xamante ni mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci dolli pas-pas ci dolli yitte ci dolli farlu ci gën a góorgóorlu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ndax bis la boo xamante ni naalu mag wi nekk ci penc mi nga xam ne sagub lislaam la sagub Touba la sagub Sénégal la sagub Afrique de l'Ouest la néegub yàlla bu ñu toll bu ñu rafete bariwu fee gis ki nga xamante ni moom la suñ borom dogal mu amee ci taxawaayam di Cheikh Mouhamadul Moustapha ci jamono yu jafe te ñëpp xamoon ni bis bi jumaa ji ndénkaanul Sëñ Tuubaa woote na ko ci jamonoom ci kaw ak nekkam joxe ci ndigal waxe itam ni képp koo xamante ni ci moom nga aju na nga joxe 27 ku ko mënta joxe ka yor sa kilifteef na la ko joxeel bañ dajale ci lu toll ci 5 millions mu binduloo Sëñ Mbacké bu sa ab demande autorisation ndax booba réew mi moomut boppam ngir ni moom ñi mu àndal duñ xam mukk ak bëggam ci dara du leen ñaan dara katabtu fil bahri anni la amuddu yaddi ila nasara abidil ma'i wa tiini ñoom it ñu nangul ko ngir yàgg guñ yàgg ak moom te xamuñu ak bëggam bu jox ndigal borom Daarul Muxti ngir liggéey ba ñu tàmbali ko maam Thierno doon jëwri ñu liggéey ba ñu tàmbali woon jumaa ji fii jullikaay bi bi nekk jëm barabu Sëñ Issa Diène ba fukki weer rek lañ ci liggéey ñu tàmbalee ci mois de weeru safar ba ca tabaski woo di fukki weer ñu tàmbali liggéey ba mu xaw a am ay jafe-jafe sëñ bi ni nañ ko teg ci suuf waaye dénkoon nag taawam ba Cheikh Mouhamadul Moustapha ni ko jumaa ji sama loxo damm na ci sa loxo damm sëñ Moussa ni toog naa maag Sëñ Tuubaa képp yàlla di sunum ñetteel sëñ bi wax ma ni ma defal naa la sam xel muy sa ndigal lépp loo xalaat ci luy tax jumaa ji am bu ci waxtaanate ak man am nga ci ndigal loola nag moom la sëñ Modou gànnaayoo laxasaayoo ginnaaw boo xamante ni tubaab yi résilié nañ autorisation biñ mayoon sëñ bi nga xam dañ ko suspendre ci le 4 avril 1927 kon sëñ bi muy dem bàyyiwu fi këyit gu mën a tabax jumaa 1927 ndax le 4 avril 1927 lañu résilié la ñuy suspendre autorisation bi sëñ bi dem ci le 19 juin 1927 ginnaaw nag la suñu saa laxasaayu rek bëgg Sëñ Tuubaa def ci yëpp yitteem nag ngir rek jumaa ji taxaw waaye tubaab yi caay-caay gi leen yàlla bindee ak gàllankoor gi ñu gàllankoor lislaam tax mu jafe lool ndax dañ ko mujj xamal ni ko jumaa ji mënee su ko liggéey te yoonu saxaar amul te liñ jëmoo woon ak Sëñ Tuubaa yoonu saxaar bokku ci woon te tàmbali woon nañoo liggéey
ba liggéey ba arrêté kon bu sëñ Moussa dikkaatee ñu bolliwaat ci beneen sart mooy gàllankoor rek la waaye sëñ moo jël yitteem yëpp aj ko ci yoonu saxaar gi ba suñ borom dogal yoonu saxaar gi noppi mu door a engagé nag liggéey jumaa ji woote waat beneen woote nag ñu leen gàllankoor yi yëpp jenn liggéey bi sëñ Tuubaa bii laa dëgmal te deetuma koon gannaaw lu ma waay jox danaa ko ci def lu ma am danaa ko ci def ca la joxe suñu ndigal sëñ Massamba ak Cheikh Mouhamadul Fadel ñu dem ca carrière ba ndokk taxawu jóg ci la 4 mars 1932 lañ tàmbali gas fondation ba tegu xeeroo mi ngi mekkoon ci la 25 mars 1932 mag ñi tàmbalib liggéey lañ daan wax tàmbalib liggéey nga xam ni te daaj nañ sees bi gas pax yi loolu la 4 mars la tàmbali waaye tegu xeeroo moom la 25 mars la 1932 di fukki fan ak juróom-ñett ci diggu Tabaski sëñ Moussa xëy ànd ak bokk yi ñëw foofu yi ci barabu jumaa ji dugg ca biir pax ma teg xeer ba génn ba mu paree julli na fa tisbaar ci teewaayub Cheikh Mouhamadul Basir ci teewaayub sëñ Massamba bés boobu nag bés la boo xamante ni ñun ñëpp war nañ koy bàyyi xel ndax sëñ Moussa 1932 bi muy teg xeer boobu ay atam bëriwul ndax bi muy wuutu sëñ Tuubaa 1927 40 ans la am kon juróomi at ci toppaat muy 45 ans mu semb loo xamante ni nii fi mu doon ni comité bépp noo ciy teg suñu loxo te taxagut nu romb fa mu tolloon te liggéeyu jumaa ji dong doonul woon yitteem dëkk baa ngi nii buñ tuddee Ndakaaru tudd ko moo ko titre foncier mu ne ci turu Sëñ Tuubaa te bi mu koy def boobu amul aw yoon jegewut dëkk bu mag géej amu fi amul dex pétrole feeñu fi jamaa feeñu gu fi nanguwut mbay climat bi neexul amutum ndox waaye teewut nit ñi dalaf yi ñëpp wut si Touba dara warlu ko loolu sëñ Touba mi fi tëdd te loolu bokkoon na ci li ko sëñ bi dénk mooy naa dem Touba te bu xat damm kon dikku sëñ Touba moo tax Touba mel nii mu mel loolu liggéey bi sëñ Moussa te yooyu ci at yu néew la ko def loola nag ñun ñëpp war nañ cee roy ci gën a yokk suñu yitte gën a yokk itam sunu farlu gën a yokk sunu taxawaay ci liggéeyal sëñ Touba te xam ne liggéeyal sëñ Touba rek am njëriñ ndax loolu la histoire dese di ko waxtaanee ba nëgë ni te ba mu ko defee yàgg na taxawu njaboot gi itam muy njaboot gu ndaw gi fii sëñ bi bàyyi woon ñu toll ci ñu taxawu leen kenn ku ci nekk taxawu na la ba nga wuutoo sëñ Touba saw doxin wuutewut ak aw doxinam loolu itam ab taxawaay la bu am sëg nas yoon wi takk ko ba mu doon wenn say wuutal leen njiit loo xamante ni di su ko watee carte di su ko couloir ci ay ruq di ko waxtaane kan moo war a jiitu waxtu wu ci nekk xam nañ ko te war a mën a toogee place bi te ñim ko bokkal yéene nañ ko loolu itam am nas la boo xamante ni nii suñ borom a ko dimbali mu jaare ci moom waaw takk yoon wi itam boole ko mu doon say leen lu ci nekk fenn fu ci nekk itam jëwriñ dafa newoon mu gën koo samp gën koo sowaat kàddoom di wàcc ci moom loolu itam bokk na ci ay taxawaayam yoo xamante ne nii loolu mooy ndonal yoon wi te loolu la ñu war a maase ñun ñëpp ànd di ko sàmm yal nañu suñu borom boole dimbali ñu ngi ziyaare bu baax a baax bokki taalibe yi ñu fekk suñu mbokk Ahibahil Khadim bi di ñaanal kilifa njaboot gi suñu borom taxawu ko ba li ko mag ñi bàyyi mu di ko sàmm yàlla bu ci dara suut addu ko yóbbu fu gën a kawe fu mag ñi doon mébat ak mboolem ñi mu ko bokkal ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu من ذلك ما بالمجاب والخلبايو يدونا